salaamaaleykum dalal leen jàmm ci Xaral Academy tey nag suñu tutoriel ñi ngi ko jagleel naka ngay def ba animer benn vidéo comme léegi boo bëggeen jël benn vidéo def ko animation nooy def ci di record nga bës di record léegi am na lu ñuy def vidéo en GIF comme fii nga bës léegi comme tey vidéo bii daa bëgg a def ma bës ko léegi boo bësee da ngay ñëw fii nga daal di bës léegi def naa ko léegi GIF léegi boo enregistré da ngay bës enregistré fii léegi nga xaar enregistrement bi jàll léegi bu enregistré ba pare rek vidéo bi day nekk animation dootul nekk léegi vidéo boo xoolee vidéo day jeexe point mp4 wala point webm mais li muy jeex après mooy point GIF voilà mu ni GIF bi enregistré na gis nga ni muy def du nekk comme vidéo li moo nekkoon suñu tutoriel tey ma yaakaar ni jariñu ngeen si bu baax di leen remercier jërëjëf ba beneen yoon ci beneen tutoriel